ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. saison sax am na combat yu ci taxaw yu taxaw début saison am na combat yu taxaw ñi ngi jël novembre ñi naan janvier taxaw affiche yu mag kon moo lay wane lamb ji wane na beneen xar kanam mais li ci doy waar rek mooy na ñaan rek nguur gi fi ne ñu gën a taxawu lamb taxawu promoteurs yi ndax promoteur difficilement la ñuy organiser sponsor fayetul lamb mbëri daanaka ñooy tëgg seen bopp dañuy seet mbër mi ñaata lu mu la mën a apporter ñaata billet nga mën a jënd ñaata bloc nga mën a jënd pour ñu mën laa tëgg waxuñ sax état bi ñëw yëkkati xaalis jox promoteurs yi mais ñu fexe yenn sponsors yi geesu bàyyi xel làmb ndax bu ko defee làmb ji mën cee gis boppam foofu la ñuy waxee. am na solo ana tarkindaa bi. waaw xam nga moom ma nga États-Unis moom Siteu ndax bëri na lu kombaam di taxaw da ko fi fekk kombaam yi ko fekk fii bëriwul kombaam yi ci bëri da koy fekk. boobu doguma la père kombaam yi taxaw ci bëri ko fekk. boobu day fekk ñu ngi ruumanaat ay combat am wala day tombé rek mu dem. mais Siteu xam nga yow tamit nag Siteu ñëpp a ko bëgg a tëgg du hasard nga ne yalmin ñu ne ko luy yalmin mu ne borom dëkk bi waaw ku mel noonu nag ñëpp a ko bëgg a tëgg Siteu même waxuma combat bi mu jël ñi ngi wax sax su bëree yeneen combat am waaw ñi ngi wax ñu bëgg yeneen combat am su bëree Modou Lo ba pare kon moo lay wane moom mbër la moo xamante ne nii promoteur dañ ko bëgg mais ñoo yey su bëree mu neex su bàkkoo mu neex te am réew koy topp waaw moom am réew koy topp déet am réew koy topp su bëree mu neex su baakoo mu neex. mais combat am ak Modou Lo am na ñoo xamante ni xaw na leen bett ci taxaw gi mu taxaw ndax séntuwuñ ko woon. waa taxaw bi rek daa am ñoo xamante ni doon nañ diingat bañu ma ko diingat mais damay bëgg boo def analyse nga def ko ci xam-xam ñu bëri dañu diingat mais diingatuñ ci xam-xam Siteu mënul jóge ci sos parce que werante amul ci ne bi mu daanee Zarko daanu na ci Sa Thiès ñu ne non da doon passé examen échec na wàccaat mu jël sos ñu ne réussir na mais nañ ko seet ci moo guy gi mu daanu ci guy gi bi mu génnaatee am ndam dëgmal Papa Sow combat bi avorté ndaanaan yu bëri ne non kii fokk mu daan Papa Sow pour yegg cour des grands même bi combat bi avorté am na ay ndaanaan yoo xam ne ñoo doon wax combat Modou Lo bi de combat sax def nañ ci ay analyse ba ma attaqué leen ne ma non yow Max ti a intérêt ko combat Papa Sow bi ak Siteu taxaw ñu tëggaat ko ndax boobu moo ko yóbbu cour des grands waaw mais bi mu taxawee
mu daan Papa Sow avec la manière ñëpp ne Siteu yegg si ne ci kaw gars yi kenn mënatu koo bañ mu bëreeg Lac de Guiers ak façon ba mu bëreeg moom mu tenir ko ba décision arbitrale lañ mujj tàggoo ba ñu contesté bind recours ne arbitre yi li ñu arbitré ñun ànduñu ci te dañ ne woon Siteu coup de sifflet moo ko fi bàyyi mais li ma métti mooy mbër yi ne ci kaw ku ci mel ni Gris Bordeaux laaj dañ ko mu ne Siteu kenn mënatu koo bañ yegg si ne ci kaw li mu bëre nii nga laaj Eumeu Sène mu ne Siteu kenn mënatu koo bañ nga gis koo xamante ni da ngay dund làmb rek wala nga faral beneen mbër taxaw ne combat boobu di combat moog Modou Lo du combat beneen bi la ma ci métti mooy nga valider combat Balla Gaye 2 ak Siteu moom lañ doon dox fay ñu 80 millions jubóowuñ ci cachet Tapha Tine dem jëli ko Modou Lo Siteu taxaw nga ne loolu du combat yow nooy nangoo combat Balla Gaye 2 ak Siteu nanguwoo combat Modou Lo ak Siteu te Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon analyse boobu est-ce que xel nangu na ko kon ki analyser defu ko ci xam-xam boobu benn raison la beneen bi Modou Lo dafa doon roi des arènes ñu ne ko Lac de Guiers wala Gris mu ne non man dama opté bëre ak xale yi may leen chance daan Ama Baldé daan Boy Niang xale yi mën nga cee lim ñeenti xale génn ci Siteu waaye léegi kon analyse boobu foo koy teg fan ngay teg analyse boobu mais tegoo ko ci xam-xam nañ teg mbir mi ci xam-xam am na yeneen i mbërëng fi kenn waxu leen ak Modou Lo bu ñu defu seen i preuve Modou Lo du leen jël mais depuis bi mu bëreeg Lac de Guiers jóge ci Papa Sow jël Lac de Guiers la mbër yëpp nangu ne Siteu yegg si na ci kaw VIP yi kon nañ ko nangul li mu rayante dafa ñafe Siteu dafa déparé ci zéro ñu ne kii matul mbër day sonal boppam rek muy ñafe di fighting ba yegg si fii mu yegg si moo tax bi combat bi taxawee daf maa wax bu rëy waaw dama ne père seen jaan wàcc na yéen a ma jëlee ci combat 40 000 ba may bëree combat royal seen jaan wàcc na man maa ci des man maa ci des. xam na lu koy xaar ci combat. waaw mu ne man maa ci des ndax ki muy dajee xam nañ ko nag du n'importe qui. moom Modou Lo waaw. mais ni gisoo combat boobu. dégg naa ko barki démb sax ñu ne ko nooy def mu ne su ma la jekkoo sax du ma la man nee na kum jekkut même bu dee rakam bu la jekkoo mais Modou ñaanuñu la dara de. Modou Lo laay waxal ñaanuñu ko dara te lum ñu may ñu jël. déedéet jëluñu combat bi rek pour ñëw bëre si. mais gis nga Modou Lo ñaari sortam yu mujj yi est-ce que gis nga jàpp nga ne Siteu mën na dara ci Modou Lo. man gëm nañ ko moo tax ñu jël ko. dañuy jël combat rek pour daanu. déedéet jëloon ko pour titre roi déedéet xaaral man nag dama jël téléphone allo Face. ba tey gis nga bi ngi doon lépp ci émission bi la suñu père Max la dalal fi nga xamante ni tey fi laa ko fekk fa seen waxtaan ak moom ci entre Modou Lo ak ki nga xamante ni. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci Technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax na durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne